Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm njombe la xew ca hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tivaouane daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp ci leen xëyaat di wax l'observateur moom xëy becc ci xëtam nataal lupp lal yi fukki liir yeek benn tëddoon mu nekkit ay nataal yu doy waar Alioune Badara Seck bu l'observateur mi am nataal yi becc ko ci page 7 bu yéenekaay Futurs Médias bi journal bi boole ci jox kàddu gi commandant Amadou Fall Canard Diop nekk expert au cabinet prévention incendie di ku xelam màcc jëm ci wàllu nu nuy artoo lakk Amadou Canard Diop ne lakk-lakk gu metti ga am ca hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tivaouane fumée ak gaz bu tàng moo ko andi waaye jàppul ni ko nit ñi di waxee noonee la demee moom mi nga xam ne si moo xayma woon bâtiment néonatologie ba mbir ma xewee di xamal waa l'observateur ne lépp muccoon na ayib te nag li nu wax ne extincteur yi baaxul mu ni yépp a ngi doon dox lu aju ci fay lakk yu ni mel nag mu jàpp ne entraînement yi rekk a des ñu des ba tey ci biir l'observateur fekk fa njiitu réew mi di président Macky Sall journalu Rue 15 angle corniche bi ne président Macky Sall kay démb dafa wàcc taluta tegi bagaasam rekk utali Tivaouane foofee itam fa la xam ne ni ci tiis dëgg la nekk ndax nag li xew ci hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh njombe dëgg la Le Soleil national ne dëgg la njiitu réew mi di président Macky Sall démb ba mu demee ca dëkk bu sell ba di Tivaouane li mu xamle moo di woote waat ci responsabilité waaye tamit ne bu nu yem ci service néonatologie ba nekk ca hôpital Maam Abdou Aziz Sy ba nekk ca Tivaouane waaye bépp bu ni mel bu nekk ci réew mi nan ca amalub audit xoolaat installation ne ndax nag lu ni mel njiitu réew mi di président Macky Sall nee na bëggatu koo gis ci biir journal L'Info mu ne plus jamais ça ndax nag Macky Sall nee na li xew ci hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh dafa horrible boole ci terrible lii tax ba muy masaw way juri fukki lii rekk benn yi ci ñàkk seen bakkan ba noppeet ne dinañ ci amal ab enquête bu mucc ayib ba xam lan moo andi njombe lu ni mel ci biir yéenekaay bi itam njiitu réew mi di président Macky Sall ne képp koo xam ne si ñàkk nga ci ab liir nguur gi du la seetaan ñu seetaat ko ci beneen yéenekaay mu di bés bi le jour fekkaat ko fa moom njiitu réew mi di président Macky Sall mu fay xam ne ni gannaaw audience bi mu amal xalif général des Tidianes jox na ko njaalam jébbal ko njaalum réewum Sénégal ba noppeet di ko masaw waxtaan na itam ak moom waxtaan wu yàgg boole ci di wax tiis woo xam ne nekke na ko ci kanam xalif général des Tidianes président Macky Sall biral ko nekk hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh bi nga xam ne mi ngi ko doon sàkku ngir ñu yóbbu ko ci niveau 3 loolee dina am ci lu dul yàgg ñu fekkaat ko moom président Macky Sall ak xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ci biir Sud Quotidien mu ko fay biral moom njiitu réew mi di xamal ku tedd ki ne yoon dina def liggéeyam te it dinañ ci amal ab enquête bu mucc ayib ba xam fan la mbir yi jógee ci Les Échos yéenekaay président Macky Sall ne lii tragédie la te it horreur la ndax nag fukki lii rek benn yu faatondoo ci anam gu ni mel dafa doy waar ba tax mu jàpp ne bu weesoo division des investigations criminelles bi ci amalub enquête IGE itam dina dugg ci mbir mi dinañ amal itam ay audit ci bépp secteur bu ni mel ba njombe yu ni mel bañatee wàcc ci askanu Sénégal horrible ak xol bu naqari itam la wax ci L'As yéenekaay journal bi ne président Macky Sall démb ca Tivaouane kay li mu leen xamal moo di ne ci aw tiis la nekk ba tax mu jàpp ne yoon dina ci def liggéeyam dinañ gën a nemmeeku l'hôpital yi boole ci itam jox ndàmpaay waay juri fukki lii rek benn yi ñàkk seen bakkan lii tax ba journal Le Quotidien jàpp ne Macky Sall mi ngi ci soin ak lumière di maanaam defal ñi ci lorole waaye itam leeral ko ba ñëpp xam fan la mbir mi xewee Vox Populi ne loolu la wax président Macky Sall ni ko mbir mi marqué ak tiis yu réewum Sénégal nekke moo tax ba tukki bi mu amaloon ngir Union africaine da koo dagg dellusiwaat ci réewum Sénégal bokk ak ñoom tiis yu ñu nekke ca Tivaouane mu xamle fa ne lii kenn mënu koo nangu ndax dafa doy waar ci enquête yéenekaay mu ni plus jamais ça boole ci di xibaar ne dina yóbbu hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tivaouane ci niveau 3 mbaalo jacam ci biir l'observateur ne enquête bi ak nu man di demee nan teg lépp ci yoon te nu bàyyi bu yu mel ni amee ñuy jukk di ci joxoñ baaraamu tuuma waa kër docteur ndax nag ñoom seen liggéey rek la ñu def mu daal ci yokku nen nañu xool li sooke gik lakk ku wax lii wax la ca des njàng mi amoon na ko dal te tàmbalee yënguwaat ci la journal Direct News xëyaat di wax Abdoulaye Daouda Diallo di jëwriñ ji sàllu wàllu budget ak finance ne ba fii nguuru Sénégal lépp li mu waxante woon ak jàngalekat yi ba xaatim ko tënk ñoo ngi koy jëfee jëf ji El Hadji Mbacké yu fay def daanaka yéenekaay nu xëy ndool ñoom ñëpp xëy nañ di ci wax Libération yéenekaay ne El Hadji Mbacké yu fay démb gannaaw julli gi xalifa général des Mourides amal ca jumaay Masalikul Jinaan addiyey benn milliard ci xaalisu CFA la ko jébbal boole ci dinaan ko xeeb naa ko Libération yéenekaay itam dinu xamal ne xalif général bu Medina Baye am na ndam ci mission bi mu doon amal ca Soudan Les Échos ne Mbacké yu fay dafa daanu leer ndax nag Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi nekk ci ngan ci capitale bu Sénégal bi ba amal ni ki démb jullik àjjuma ca jumaay Masalikul Jinaan dafa daane rek moom mi ko teewal ci Ndakaaru daal di génne benn milliard ci xaalisu CFA ne jox na ko addiya journal bi boole ci dinu xibaar ne mbooloo mu bari itam ñoo teewoon ni ki démb ca jumaay Masalikul Jinaan mbooloo mu bari daanaka adduna bi yépp ñooy xaar tey ji finaalub Ligue des champions bi nar a am bu juróom-ñaari waxtu jotee nar a dox ci diggante Liverpool ak Real Madrid journal Record ne Sadio Mané fi la nar a jaaree gën a dugalu turam ci taarixu football stade yéenekaay ne Liverpool ak Real kay mooy choc des ambitions nar a nekk itam xëccoo ballon d'or bi nar a dox ci diggante Sadio Mané ak Karim Benzema Sadio Mané ci biir yéenekaay bi ne tàmm na di jogante yi match te it am na yaakaar ne dina ci am ndam